asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu tey dama bëggoon a wax ci tuuti rek ci guerru Syrie bi nga xam ne moom la ñuy dégg d'après presque 13 ans de guerre depuis printemps arabe bi nga xam ne moo ko attaqué woon le 27 passé la ñu jékki-jékki rek de manière générale ñu jékki-jékki gis ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee al-mu'arada souriya muy les opposants syriens armés ñoom ñu jékki-jékki rek jógee fi nga xam ne moom moo di Halab dugg Hama jël Idlib dem Hims léegi sax ñu ngi Hims ça veut dire mooy loolu boo ko waxee mooy jël nga Dakar jël Thiès jël Ziguinchor presque voilà jël Diourbel mu des capitale bi par exemple bu dee dañ ko jëlee côté nord alors kon dafa mel ni ñi nga xam ne dañ leen a xeexoon ban yaakaar ne amatuñu doole mënatuñoo dem fenn ñoom ñoo jékki-jékki rek jóg daal di raafal foofu yëpp jël nag dëkk yi nga xam ne dëkk bu stratégie la mooy surtout Hama heure bu ñu dee wax Syrie Hama moo tax ak Halab li gën a yéeme ci guerre bi nag guerre bi mooy mi ngi continuer mais gisoo ci civil bu ñu rey maanaam amul civil bu ñu rey daanaka mun nañ wax ne ki nga xam ne moom moo di Abu Muhammad al-Jawlani nga xamante ne cette fois-ci dafa jóg indi beneen mode politique bu bees xam nga bu njëkk ñi ngi doon wax naan dañuy def ak imaara islamiya wala dañuy def nangam ak nangam genre yu mel noonu bi yoon dañoo ñëw rek ne léegi képp koo xamante ne syrien nga ci Syrie nga bokk ñoom dañoo jóg ne amuñoo kenn en fayantoowun defuñu dara mais lenn daal dina fi jóg mooy Basarul Assad mi par force dafiy jóg parce que ñoom ñoo fi nekk lànk na duñu wàcc ba pare affaire u xeet la ñuy doxal politique gu xeet même soldats yi ni nga xamante ne noonu lañ formé soldat wu Syrie sax baaxul loolu mi ngi ko wax ci benn télévision CNN bi nga xamante ne Abu Muhammad al-Jawlani bi nga xam ne moom moo jiite li nga xamante ne moom moo di xeex bi beneen bi ci tegee dañ cee boole waale ñëpp maanaam dañu boole waale ñëpp ci biir fasaa'il yeeg tanzimaat yeeg yëpp dañ leen boole ci biir ne leen nañ leen defar Syrie bu nga xam ne ñëpp a koy bokk kenn du bedd kenn maanaam méritocratie lay doon waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekk rey luy toll ak 1 million personnes ba pare ba fekkoon ne nekk ñooñu moom dootuñu fi nekkati léegi nag fi mu toll nii pour l'instant situation yi fu mu toll soldat Basaaru Asad yu bari ñi ngi daw ña leen doon jàppale amatuñu ko mooy Wagner doon na leen jàppale kenn ku nekk xam na ne Syrie Russie dugg na ci guerre bi depuis en 2015 pour wane ne moom mooy atte waaye daanaka atte ba la ca xew doy na waar rey nañu baree bari Turquie tamit dugal ci loxoom parce que Halab dafa nekk dëkk bu nga xamante ne Turquie daf ko fonk parce que question de sécurité la te bu leen fàtte ne Turquie dafa am lu ñuy tuddee benn pacte bu mu signé woon bu yàgg na fi nga xam ne moo di Halab pour en cas bu insécurité amee biir Syrie moom mu mën a dugg def intervention militaire xëy na dinaa ñëw sax ci li nga xamante ne moom moo di pacte Astana bi nga xam ne tëraloon nañ ko pour xool naka la ñuy régler guerre bi mais pacte Astana boo dee xool concerné wul woon sax daanaka les Syriens parce que dañoo tàqalikoo ba kenn mënul jël yenn responsabilités yi mais réew yi leen waroon ñoo ko jël muy Turquie Halab dafa am ci moom solo mu di Russie tamit aussi ak Iran waaw léegi nag dafa am lu yéeme lu xew parce que fi mu toll nii réaction yi dafa bëri lool waaw te avancement bi dafa gaaw lool boo day xool sax ci barabu atu yëglekaay yu bëree bëri surtout fi nga xamante ne moom moo di markazu dirasat al sharq al awsat nga xam ne presque mën ngaa wax ne fa la muraqibun dawlin yëpp di daje ñuy waxtaan Iran indi na ci ay répliques am parce que Iran dafa gis ne les 3 murs yi nga xam ne ñoo seqoon Syrie moom dañ ko cee seppi bu leen fàtte ne Basharul Assad bi nga xamante ne xeex ba nga xamante ne jëli na Syrie ñu jox ko Wagner mu xeex ba mel na ku xaw a téewaat réew ma noonu dafa dem ba mu yàgg
guerre daa di am Ukraine Vladimir Poutine mënatul xëy na nekk foofu di continuer di xeex parce que xeex nag ñoom Erdogan foofu lu baree bari ba ay soldats russes yu bëri dee ci ba pare seen S-400 boobu nga xam ne ni mu fooree sax Bayraktar da ko daan dóor muy daanu donc ba li toll sax 37 soldats turki guerre boobu kon guerre bu métti la parce que pour nga daaneel soldat turki c'est difficile wala pour nga daaneel soldat wu Russie c'est difficile kon xeex boobu méttoon na mais ñu xeex ba d'accord ñu daal di xaw a mel ni ko séddoo li nga xamante moo di yenn lieux yi en tout cas de toutes les façons demoon nañ daal ba teg ay zone de sécurité ak zone rouge yu nga xam ne pour mën a calmer affaire bi ñu dem fi nga xamante ne mooy capitale Kazakhstan Aliyev mi nga xamante ne moom mooy président bi wala sultan ba ñu jéem a xooloon naka la ñuy résoudre situation bi mais finalement situation bi dafa resté woon rek nekk loo xamante ne dafa calmer woon rek pour que rey gu ëpp gi taxaw mais amul woon déggoo pour que li nga xamante ne moom moo di unité sociale bi foofu nekk loo xamante ne lu mën a nekk lay doon donc situation bi lañ taxoon mais pour l'instant nii ñi nga xamante ne ñoom ñoo jégoon doon def révolution ba ñoo jógaat encore ubbiwaat dëkk yu bari nit ñi ngay delluwaat seen réew maanaam ñi nga xam ne dañ leen a génne woon Dakar yóbbu leen Kolda ñooñu delluwaat nañ seen dëkk yi léegi nag dëkk bi mi ngi commencé di indaat nag di dund mais cette fois-ci sans Bachar al-Assad li gën a yem mooy tey ñu ngi ci 10e jour bay war a dugg 11e jour Bachar al-Assad yëngatuwul parce que mënul yëngu ndax bu duggee ba nga xam ne dem nañ Ximas boo duggee Xama foofu mooy lieu bu gën a stratégie nga ne boo ko téye rek daanaka téye nga Syrie léegi nag lan moo ci des jëm ci côté tefes gi nag foofu nag moom foofu la lépp nekk nag parce que boo jëmee ci côté tefes gi mooy yaa ngi jëm ci Méditerranée bi nga xamante ne ponkal yëpp ñoo ko seq ñëpp foofu lañ bëgg a génnee ñëpp foofu lañ bëgg a ñëw léegi nag bi loolu amee nga xamante ne pour l'instant gars yi ñu ngi Hims jóge nañ Hama jóge Saraqib Halab Sufayra Idlib Laziqiya Tartus moo ci des Tartus nag ñëpp xam na ne moom boo fa duggee ak Chouayrat boo demee Hims Chouayrat moo ci tege boo jógee Chouayrat daanaka da ngay dugg capitale Damas te foofu noonu avant ngay egg sax sa côté droite mooy boo jógee lu mel ne côté Turquie da ngay gis ne souvent nga dugg ci tefes gi rek moo ci des foofu noonu boo amee géej rek da ngay am lu bari boo amee ndox rek da ngay am lu bari te loolu moom moo sonaloon ñi nga xam ne ñoom ñoo di révolutionnaires yi auparavant mais cette fois-ci daal nangu gu yaatoo bii yoon nag révolution bi lu tax mu particulier waaw kay foofu laa bëggoon ñëw lu tax ñoom ñu avancé noonu gaaw lu tax en tout cas li nga xamante ne seen responsable yi wax nañ ko ci Ittijaahul Maakis ak ci feneen ak feneen nga xam ne ñoom dañ leen a teg micro direct ñuy wax nga xam ne source direct lay doon ñoom nee nañ révolution bi duñ wax ne ñoom kese la révolution bi nit ñëpp a ci bokk bi mooy la première fois xeex bu nga xamante ne révolutionnaire yi ñi ngi ciy dem tojuñu banque kenn rey ñu xale rey ñu màggat jigéen deewul kenn deewul te ñi ngi xeex ak soldat Bachar al-Assad di leen rey dañu ci bari ñenn ñi sax dañoo daw am na ci yenn chiite yu nekkoon foofu ndax ñoo xam ne dañoo jàpp ne bu Abu Muhammad al-Julani ñëwee ñoom ñëpp da leen di rey ñooñu bin génnee di daw Bachar al-Assad sax mënu leen a protéger bindatul ne ñooñu laaj leen fan ngeen jëm ñu ne dañoo dégg yéen a ngi ñëw moo tax ñuy daw yaakaar dañ leen rey ñu ne noonoo dem leen ngeen delluwaat seen kër yi ngeen toog am ngeen sécurité ñun yéen taxoo leen ñoo jóg ñun li ñu tax a jóg rek mooy na ñëpp benn donc xeex politique bu am doole foofu la Abu Muhammad al-Jawlani ñëwee léegi nag su fekkente ne xeex bi noonu la demee lan moo ci les avis des trois murs mooy Iran mi nga xamante ne moom Iran pour moom bu ñàkkee Syrie dee na Iran dafa jàpp ne Syrie moom moo nekk 35e département ni ko seen yenn sëriñ yi di waxee mooy suñu 35e département wala région bis buñ ko ñàkkee dañuy torox parce que bu leen fàtte ne Iran dafa xeex ba jéem a nangu daanaka nangu nañ Irak mais d'après Irak dañoo bëgg nangu Syrie pour que seen pipeline yi mën a jaar foofu maanaam ñu mën fay def ay gazoduc
man di concurrencer ak monde bi maanaam bëgg a bokk ci ñi nga xamante ne dañuy décider ci monde bi Iran loolu rek lay rêvé bëgg a bokk ci ponkal yi décider ci monde bi looloo tax muy nucléaire lu ne mu dugg ci mais cette fois-ci dafa mel ne bëgg-bëggam boobu dañ koo tayle ñaar ñii jàpp nañ ne ñoom ñoo ko tayle am nañu jàpp ne Israël ci boppam parce que journaux iranien yi boo ko dee lire dañ ci gis lu mel noonu maanaam seen ni nga xamante ne noonu la ñuy noonu lañ gisee mbir mi dañu jàpp ne da leen complot Iran dañu jàpp ne bi mu duggee ci guerre bi tey la waa bande de Gaza comme ñoom ni ñu koy waxee ñoom solo ñoom laa wax pas ni ma koy waxee ban ñuy xeex yaakaar na léegi war nañoo mën a gagner Israël wala ñu solal ko ñu pare teg ci Liban Hezbollah gis ngeen ne rey nañ ki nga xamante ne mooy Hassan Nasrallah ak yu mel noonu ba xeex bi commencé Israël pour mu bëgg a jël xeex bi gën a épuiser ki nga xamante ne moom moo di Iran parce que ñoom ñaar kenn ku nekk dafa bëgg a def sa morom épuiser ko nga ne dootul am doore muy tuddee xarbul istinzaaf kenn ku ci nekk dafa bëgg a sonal moromam Israël daan ne léegi comme man xeex naa depuis 1 an ba léegi di sonn te yow wax na ne da ngay jàppale ñële ñuy xeex léegi naa fexe ba nga xamante ne yow da ngay ñàkk biir Syrie te Syrie xam naa ni mu toll ci yow Syrie c'est très important pour yow léegi nag dinaa fexe ba jël toutes les informations yi nga xam ne moo ëpp doole gën a baax ma jox ko ñi nga xamante ne ñooy Abu Muhammadul Jawlani am na ñuy wax ne ñoom ñoo leen jox information yi pour wan leen ne Basharul Assad amatul benn doole Basharul Assad moom dafa demoon ba amatul benn doole jëmatul fenn loolu benn la ci loolu bokk na ci cause yi tax ñoom ñu daal di utiliser vide boobu Basharul Assad dafa demoon ba soldat bi lekkatuñu meneen bi ci tegee mooy que Fatima yun yeeg Zeynabu yun yeeg Xarxaaf si suuni comme ñoom noonu ñu koy waxee muy waa Iran yi nekkoon foofu noonu dañoo dem ba mu yàgg Bashar attanatu leen parce que dañoo bëri ba pare dañuy séddoo suuf si ba pare dañuy yóbbu alalam gim de ak su néew mu ne leen léegi mën ngeen a dem parce que Poutine mën na maa assurer sécurité bi foofu Poutine nag bi guerru Ukraine bi duggee ca la commencé moom jël ay soldaam Wagner ma fa nekkoon moom tamit aussi mu dem ba mu yàgg Wagner ñu daal di ko fay jël rey ko moom tamit wala ñu rey ko wala mu dee en tout cas ci situation yu nga xamante ne ramida ci ay situation yu nga xamante ne yu complexe la kenn xamul lu en tout cas dana dafa dugg ci hélico daanu dee ñëpp xamoon nañ ne da doon jéem a jóg ne day jéem a def genre coup d'état wala dara en tout cas daal dee na mi ngi noonu ñooñu nag ban fa génnee la Bashar commencé nag di am lu ñuy tuddee dawla mutarahila maanaam wàññi woon nañ ko waaye bii yoon dafa gën a néewaat doole gars yi nag daal di utiliser fraax boobu pour l'instant nii Maison Blanche waxagun dara parce que ñaari président yu buuxante ci bunt bi kii di dugg kii di génn la ñoom mënaguñoo wax dara waxtu woowu lii di Ukraine moom moo soxal américains yi xeex bu méttee métti ak Indo-Pacifique bale ci côté Chine ñoom ñu daal di utiliser moment bi nga xamante ne gis nañ ne gars yi amatuñu doole Iran mi ngi woon ci guerre bale amatul doole amatul benn sécurité Israël mi ngi koy dugg fu ne di rey sax ay autorités yi gën a mag biir réewam di ko gàccal ñu ne nañ leen utiliser vide bi pour l'instant pour nag jëlaat suñu réew Iran tamit dafa gis ne bu weesoo sax jaay gi ko Israël jaay Turquie la gën a attaqué parce que nee na Turquie léegi dafa jël ñii nga xam ne Kazakhstan lañ dëkk ñii Turkménistan ñii Igor maanaam ñëpp képp kuy làkk Turquie rek Turquie jël na fa luy tolloog 100,000 soldats maanaam téeméeri junniy soldats ak lu teg dugal leen biir Halab parce que Halab dafa nekk foo xamante ne daa nekk Turquie la rek xam nga Halab Turquie ñoom ñoo ko moomoon mu nekk lieu bu nga xamante ne yàgg na ñoom dañu jàpp ne Turquie dafa bëgg a dellu si waat li ñuy tuddee ad dawla al osmaniya parce que Turquie boo dee xool ñoom lu aju ci affaire ethnique daf leen a intéressé lool parce que dañu jàpp ne ñoom seen loolu lu bëri ci la taxawee ñoom dañoo fonk loolu boo gisee Turquie di xeex pour bëgg a taqale diggante Turquie ak Azerbaïdjan loolu tamit aussi pour bañ Turquie beru kon question de sécurité la parce que dafa jàpp ne bis bu ñu demee ba am doole foofu les Kurdes dinañ fa am doole te buñ fa amee doole dinañ ko sonal parce que bul fàtte ne Erdogan pour l'instant nii c'est le moment ou jamais moom dafa war a fexe ba nga xamante ne Basharu Assad dafa war a daanu benn mu négocier ak moom
jàmm am ñu daal di def politique bu nga xamante ne politique transition la te loolu du arranger Bachar ndax Bachar amatul kenn parce que Bachar dafa dem ba nga xam ne ñi nga xam ne sax ñoo doon ànd ak moom ñemeetun ko Bachar moom boo doon def élection moom këram sax du fa gagné kon bu defee transition du ko arranger léegi nag moom lam doon yóotu te gis na daf ko indil jafe-jafe ndaxte bul fàtte ne Erdogan élection yi nga xamante ne dëkkam muy élection maire yi daf ci am jafe-jafe yu rëy te li ko waral moom mooy les 4 millions Syriens yi dugg ci biir dëkk ba waa dëkk ba dañoo dem ba mënatul leen supporter comme liy am ci Afrique ak feneen mooy dañuy jàpp ne dafa am ñu dugg ci dëkku jàmmoor yi bari fa bari goo xam ne jaaduwul ba tax na da leen di xañ liggéey xañ leen lu bari indi leen jafe-jafe gis ngeen situation yi nga xam ne moom la naar yi doon daj ci Turquie ak ni leen doon traité te li ko waral moom mooy laïc ya nekk foofu nga xam ne bëgguñu diine bëgguñu dara ñoom nañoo xeex ba nationaliste yooyu daal nga xam ne ñoom bu situation mel tey dañuy jël situation bi teg ko ci kaw ay nit pour bëgg leen a sacrifier loolu nag dafa demoon ba nga xam ne nit ñu bari dañ koy gëm xëy na mën nañ koo bañ a gëm en tant que tel mais dañuy mer ba nga xam ne léegi dañuy bëgg sax d'accord loolu même su fekkente ne dëgg maanaam genre faj mer la ba Erdogan ñàkk ci Istanbul ñàkk ci feneen ak feneen yu baree bari léegi nag c'est le moment ou jamais mën na fexe profiter fii jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les Syriens fexe ba nga xamante ni dañuy jëlaat nguur ga su ko defee mu mën a delloo les 4 millions yi foofu élection bu ñëwaatee dafay gagner largement parce que les Turcs ñoom liñ xam mooy ku def ñoom soo defee dañ lay jox ñoom amuñu problème boobu kon Erdogan fii ne pour l'instant nii am na bunt bu koy may pour mu noyyiwaat moo tax moom foofu moom dina fi taxawaat beneen bi ci tegee bokk na ci li tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di suwaar yi te moom mooy révolutionnaire yi gën a gaaw dañu jàpp ne waa Ukraine ñoom ñoo fa ñëw jàngal leen naka la ñuy defaree drone parce que cette fois-ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di suwaar yi te moom moo di révolutionnaire yi ñoom Abu Muhammad al-Julani dañoo yor armes yu sophistiqué yoo xamante ne kenn musu leen koo xamee armes yu dëgër lañ yor yoo xamante ne ñoom mën nañoo jàmmaloog Bachar al-Assad rayanteeg moom mën nañoo jàmmaloog les Iraniens rayanteeg ñoom te duñ leen mënal dara parce que liñ yor ci ay armes yi c'est des armes très lourdes kon pour l'instant nii ñoom jekku nañ bu baax a baax te jàpp nañ ne pour l'instant nii occupé espace yépp taxul ñoom dañoo war a taxaw dañoo war a tëral ay stratégie yu nga xamante ne kenn dootul mën a duggati foofu parce que ñoom ñamoon nañ kon cette fois-ci li ñu tuddee xarbul awaan day metti mooy guerraat day metti lool parce que waa ji li nga ko defoon dootu ko nangu ñu jàpp ne nag guerre Ukraine bi waa ukrainiens yi bu ñu meree di defar ay drone da léegi pour ñu épuiser Vladimir Poutine biir Russie nañu dem xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy révolutionnaire ñu dimbali leen déggoon ngeen fi ñu naan fépp fu nga xamante ne rek ay Wagner ña nga fa ay soldats russes ña nga fa ñii di ukrainiens yi dañ fay dem pour di leen contredire di xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seeni ennemis ñu jàppale ñooñu dañ koo def xëy na defuñu ko pour waa dëkk mais dañ ko def contre Vladimir Poutine pour gën koo épuiser ci dëkk bi nga ne dootul am fenn réputation bu baax pour ber ko lu ñu tuddee isolation political isolation mooy politique bu nga xam ne dañ lay ber ci monde bi dootoo bokk fenn donc am na ñu jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di révolutionnaires yi temps boobu yëpp dañ doon entraîné wu ak di defar léegi nag li ci gën a garaaw mooy dañoo dem ba dépôt yi ñuy defaree arme ak arme yi Bachar al-Assad yoroon yëpp dañ koo nangu ba pare usine teg ci nag usine yi nga xamante ne dafay fabriquer arme ñu mujj daal di jël li nga xamante ne moom moo di usines yooyu industrie yooyu nga xam ne daf fabriquer ay armes kon donc juste daal ci gàttal pour l'instant ni suwaar yi daal pour l'instant ñoom ñoo jël terrain bi gagné nañu gagné gu nga xamante ne amul benn natable léegi nag maintenant réaction yi war a ñëw nan lay demee ministre des affaires étrangères bu Iran muy Araqchi wax na nee na dinañ jàppale ñi nga xam ne mooy Bachar al-Assad gouvernement boobu waru faa jóge kon ñoom nee nañ bëgg nañoo ñëwaat jàppale leen indi li nga xamante ne moom moo di ay balistique ay missile balistique jàppale leen ko pour ñu xeex loolu nag xam nga ne Erdogan du ko seetaan Erdogan moom it aussi dina ñëw ak ay bayrakadaaram parce que bayrakadaar moom xajul fenn mu mel ne cette fois-ci Iran dina gën a jàmmarloog ñi nga xamante ne wala boog Turquie dina jàmmarloog wala Iran dina jàmmarloog Turquie ci biir terrain bi comme ni ñu doon jàmmarloo bu njëkk parce que bu leen fàtte ne Fatimi yun yeeg Zeynabi yun yooyu nga doon dégg lan ca rey doon nañ wax ne mat nañ 50,000 personnes te arme Turquie bi da doon jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di
opposants yi pour ñu éliminer ñooñu donc rey nañ ca lu bari waaye tamit dañoo dem ba ñoom ñu yëg ne dañ leen di xam rek ci taal bi ni ñu tuddee waqut bii ñoom daanaka mën nañu wax ne dañ leen di xàmmee daal mat rek ñoom it dañoo mujj ragal muy Fatimi yoon yeeg Zeynab bi ñu ci bëri delluwaat dañu fa ñu jóge woon kon cette fois ci guerre bu du yomb parce que réew yi nga xam ne ñoom la concerné ñoo ko dul nangu muy Turquie muy feneen am na ñu jàppe ne li nga xamante ne moom moo di waaw Erdogan ak Vladimir Poutine ñoom ñaar dañoo d'accord ci dara comme Israël ñu ne léegi nañu jàppe ne rek Syrie moom mooy maanaam Syrie ci boppam moom moo di Ukraine léegi problème yi am ñun man Erdogan problème yi am biir Syrie ak ñeneen yow Vladimir Poutine problème yooyu moom nga am bàyyi ma ak Syrie ñu bàyyi la ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Ukraine nga yam ci loolu nga occuper loolu alors occuper sa problème léegi bu ñu régler problème bu jàmmi Syrie yow Poutine mën nga dellu siwaat pour am fa ay marché yu baree bari c'est-à-dire dëkkuwaay ba xam nga Syrie dafa laaj defaraat te loolu xaalis bu bari lay doon donc ku ci investir da nga am alal ju dul jeex alal ju bari la nar a doon kon marché yi foofu dana gën a ubbeeku Qatar tamit dugg ci parce que su boobaa xam nga Qatar ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Turquie ñoom ñaar ñooy galvaniser li nga xam ne moom mooy printemps arabe loolu arrangé wul golfe bi arrangé wul tamit ñi nga xamante ne ñoo di waa laïc dañ koy xeex duñ ko bëgg sax du ko tuddee printemps arabe waaye printemps arabe daal lañ ko bëgg a tuddee parce que ñu bëgg arabe yi dugg ci démocratie te bàyyi di fal benn nit parce que benn nit boo ko falee bu daanoo réew ma dootul mën a dem gis nga loolu moo dal Kadhafi africain yi bëri ñu ngi ci wax mais Kadhafi daanaka amul benn njëriñ Kadhafi amulul benn njëriñ Syrie amuluñu sax ñun njëriñ Afrique ñu bëri dañoo gis rek kanamu Kadhafi gii ci kanam te gisuñu beneen phase bi Kadhafi dafa xuloog bokki arabam ñëw bëgg ñoo mbubboo bëgg ñoo jël comme matt mu muy xàmmee contre yeneen arab yi loolu ci boppam ñu bëri comprendre luñ ko parce que dañu jàpp ne rek dafa doon wax waxu xaalis dafa doon wax waxu nangam non Kadhafi dictateur la woon boo xamante ni dafa jël réew ma teg ci loxoom ne du fa jóg ba pare réew mu amul constitution kitaabul axdar la leen defal livre vert loolu mooy lan alors gis nga loolu moo dal Syrie moo tax ku ci daanu réew ma pour mu jógaat du yomb waaw moo tax arab yi gis nañ ne Tunisie bi waa ji daanoo dañoo continuer waat dem seen yoon Algérie bi waa ji demee dañoo continuer dem seen parce que c'est des pays démocratiques kon ñun tamit aussi il faut ñu nekk ay pays démocrates yu nga xamante ne dañoo bëgg xool ki ñu neex ki ñu saf pour mu ñu jiite mu tànn ñu tànn ko su ko defee ñu mën a continuer su fi jógee keneen mën a ñëw dellu loolu suñ ko defee réew mi dina fi des voilà état yi mën nañu dem mais nation bi di fi des tout le temps di defaraat yeneen i état loolu c'est très important kon jàpp naa ne ñoom tamit aussi loolu lañ xam pour xeex pour que Syrie dugg ci pays yi nga xam ne ay pays démocratie lañ seen doomi réew yi génne woon ñii dee ci àll bi ñii ñu suul leen ñooyu yëpp ñu génne waat leen indi ñu jëlaat seen réew defaraat ko ni mu gën a baaxee en tout cas de toute façon daal wax dëgg yàlla révolutionnaire yi seen traite taxaw na comme niñ ko waxee su dee mën nañ koo wax Turquie cette fois-ci du bàyyi parce que dina xam nu mu gën a gaawee ndax moom lam ci naroon a dugal ci alal ci guerre tey jii révolutionnaire yi defal nañ ko kon donc li muy def mooy taxaw ci ginnaaw di leen jàppale parce que loolu tamit aussi intérêt la ñoom dañ fa am intérêt yu bare te duñu nangu ku ko laal yeneen yi ci tege nag ñi nga xam ne dañ doon jéem a dox pour jéem a taqale Syrie xaaj ko ci ñetti xaaj ñuy wax taqsimu Suria muy def ko li ñu tuddee al imaratu Suuriya al iraniya nga xamante ne Iran dañuy jël fii caxat-caxatee comme ni ñu ko doon def am na ñoon dañu bëgg a def dawla kurdiya waa kurdi ñëw nekk fii am na ñuy wax dawlatul janub li Bashar al Assad waaw kon su ko defee loolu yaakaar naa ne ñoom duñ ko nangu li ñu bëgg rek mooy dañu bëgg Syrie bu nga xam ne dafay nekk uni ñoom ñëpp ñu nekk benn nit ak yu mel noonu te bàyyi réew yi nga xam ne ñoom ñooy jóg di fa def seeni stratégie politique di fa wut seeni intérêt yu mel noonu te Iran ci la bokk waaw mu mel ne Iran dafay gën di isolé wu moom bis bu demee ba xam ne amatul benn tànk foofu te beddi woon nañ ko cette fois-ci copain bi nga xam ne moom la daan àndal te mooy Poutine daal waxul dara ci Basharul Assad parewul pour dimbale ko kon Bashar mooy président bu nga xam ne fi mu toll nii réewam moo fa gën a doon minorité amatu fa doole
léegi nan lay jéem a def day jéem a jël Iran dóor ci Turquie wala mu jël Turquie dóor ci Iran wala mu jël Vladimir Poutine dóor ci loolu la dese ah loolu nag su yàggee ñoom bu ñu waxtaanee seen biir dañuy daanu léegi nag les trois murs yi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon biir Syrie kenn ñoom am na ku ci néew doole mooy Iran. Iran demoon na ba nga xam ne amatul benn njëriñ biir Syrie te dafa jàpp ne sax Basaaru Assad da koo wor léegi nag ñoom Basaaru Assad lu mu leen wor bu ñëwee ñu fóon bopp bi parce que Basaaru Assad intéressé wu leen ñoom teeru Basaaru Assad bi teer bi Basaaru Assad nekk moo leen intéressé loolu nag ñoom révolutionnaire yi xam nañ loolu liñ dul nangu sax mooy Iran naan dafay ñëw di fa am benn nit ci dëkk ba loolu lañ dul nangooti beneen bi ci tegee moom moo di Vladimir Poutine moom it moom teeram dafa rëy moom li mu yor ci suuf rek doy na ko soxlaatul yooyu moom daal li muy lijjanti mooy gazodigam bële mooy Nord Stream bi ñu ko toj européens yi la européens yi nag bokk nañ ñu ko gën a sonal France il faut mu dem Afrique sonal waa France fële fexe ba yàqal ko li mu doon am ci xaalis mooy franc CFA bi ci Afrique ak li mu fi doon sàcc yooyu yëpp Poutine réussir na ci yàqal France lu bari donc dootul am doole li ko tax a jóg moom mooy kon pour l'instant mooy gazodigam bi nga xam ne moo bëgg moom la dugg mu dugg biir Europe loolu rek moom mooy préoccupation pour l'instant nii donc te loolu moom moo ko indil jafe-jafe yi mu am fi nga xamante ne moom moo di Ukraine ak yu mel noonu ndax Ukraine dafay continuer di xeex di dem di mel donc kon bëgguma dugg foofu di sori mais ki nga xamante ne moom moo di Vladimir Poutine moom talatul loolu moom li mu tal mooy fexe ba nga xamante ne dina xeex ak gars yi gañe leen lim jot a jël muy Crimée ak fi nga xamante ne moom moo di mer Noire bi ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo di waa Donbass ak ñi nekk ci dëkk ba mu fexe ba loolu naka la koy téye loolu moom moo ko gën a intéressé mais li nga xam ne moom moo di Syrie intéressé tu ko su ko defee mu waxaale ak Erdogan politiquement ñoom ñaar ñu xool naka la ñuy tracé kon pour l'instant nii moom am na ñu bëri ñu nekk ci danger ñaari mbir yooyu ñoo ci des Erdogan moo ci gën a taxaw parce que moo ci ëpp lu muy bénéficié wu Israël dina ci bénéficié wu parce que moom it bëggul Iran te bëggul mu am doole foofu waaye nag am na yeneen ñu nekk ci kanam yuy feeñiwaat ci li nga xamante ne moom moo di Méditerranée bi su fekkente ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di révolutionnaires yi gagné nañu ba nangu capital bi ba taxaw nag commencé am réew bu nga xam ne réewu démocratie la parce que Israël soxlawul réewu naar bu am démocratie loolu rek la Israël ragal kon jàpp naa ne li ci kanam raw li bët gars yi ñi ngi avancé rek ñu xool ba xam ndax réaction dina am jóge ci iranien yi pour jàppale Basarul Assad wala Basarul Assad day mujj jël ay kaagaagam ak ga parce que wax na ne njabootam yëpp génn nañ dëkk ba kon moom rek moom moo fay des ñu xool ba xam day xaar ba yëg ne mi ngi ci gën nga nekk ci danger mu door a génn daw wala boog dana am ndimbal yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jàppale pour l'instant daal fi ñu toll nii c'est le chef qui peut comme ni ñu koy waxee sikk ma lakkandoo kenn ku nekk rek nga xool fan ngay jaar ba sauver sa bopp salaamaaleykum